أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. bala no jall ci fan tollu won ci téré ba nu jëkk waxtaan tuuti ci tawat ji nga xam ne moom la yàlla indi. nu bëgg a tàmbalee ci li ñu ne Sëriñ Tuubaa ko waxoon ne aw ay foo ko dégg ñaanal yàlla mu fay ak lu mu la sori sori bu naagu ba defe ne mënta ak si ci yow. tawat ji nag bañ koy door a dégg ci Chine ak léegi lee mu yàgg lool bi mu ñëwee ba jegan itam teewul rek am na ñoo xam ne gëmuñu ne sax tawat ji am na ak li muy jege-jege, waaye tey ji nag moom mel na ne ñépp gëm na ne am na bu wér a wér. ku gëmutoon ne am na it léegi gëm na ko. ab julit nag la ko war mooy fu mu tollu di wakkirlu ci yàlla boroomam ni su boroom waxe ne wa alallahi falyatawakkalil mu'minun. wakkirlu nag lu mata xam la mooy gannaaw bi nga wóoloo ci sa xol ne lépp lu am yàlla mooy def di dindi. gannaaw bi nga gëmeeloo ci sa xol nga taxaw temm ci la war cik fàggandiku ak cik wattandiku. lépp loo bëgg seet lañu ne moo koy maye nga jàpp ca bu baax ba mel ne wut rekk moo lay tax am. lépp loo ragal itam nga seet lañu ne moo cay musle nga jàpp ca bu baax ba mel ne muslu ngay muslu ak a jàpp ca loolee moo lay musal. te fekk na nag ci sa xol moom jàppoon nga ne yàlla moom rekk mooy joxe mooy xañe mooy musle. daw taxuta raw, wut ba tey taxuta am. tawat ji fi mu nekk li muy yaatu yaatu ak lu mu la jege jege bu yàlla ne bokkoo ci du la dal mukk mukk. ku yàlla ne war na koo dalit faaw rek mu jot ko du ca mën a mucc. buy waxee nag ne Sëriñ Tuubaa moo ne woon Tuubaa xarasahallahu taala min kulli makruhin wa maxuuf. Tuubaa yàllaa ko aar ci lépp lu ñu taamuut ak lépp lu ñuy ragal. ba tey moo ñaanoon ci Matlabul Fawzayni ne wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyibu shurbaha wa aklaha. ñaan yàlla musal Tuubaa ci lépp luy xeetu mbas ak xeetu balaa. ñu ne sëñ bi ñaanoon loolu te ñaanum sëñ bi moom lu yàlla nangu la. loolu kat wërta tax nu bañ a wattandiku. danoo war a roy bu baax ci sëriñ bi ci boppam ba mu waaj yoonu géejam googee te yonante bi feeñu ko jox ko ndigal ne ko defal naa la kaaraange loo xam ne daray lor mënu koo bët ba agsi ci yow. teewut dafa jàpp ci sunnas ngën ji mbindéef te mooy fàggu ba noppi nag amee xaalam te mooy jàpp ne lépp nag yàlla. at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati faman tawwa an xaali fala yadxuf an sunnati. sama sunna mooy jàpp ci pàgguteef yi wakkilu nag ci yàlla xam ne lépp mooma mooy sama mbir.
loolu le sëriñ bi jàpp jëfe ko ba ko yonent bi defalee kaaraange loolu teewut nee na ngoon ajjuma ga nga xam ne daa jàppoon bu xëyee rek dem ca yoon wa ngoon googee ca la def xasida hasbunallahu wa ni'mal wakil te tàmbalee ko xamittu may yaa asimuni min ad-darar bu mu nekkee ci yoon wa itam ba àgg ca jeewal te sefaak kilifak noon ya gis nga mu ne dama du mooy wax bismillahi rahmani rahim juróom fukki yoon kilifa googu daldi nooy daldi walbatiku dem ci ëllëg sa di dibéer mu yendu kokk itam fa la tàmbalee waye asmaaw ahli badr di ca doole aar boppam di wax ne yàlla moo ko booleegu ba ahlu badr ñooñu waaye def na xasida gi ngir dolli koo aaru tudd seeni tur ak ñaan yamu ca ñaan ba tey booy jàng irwaa nadim da nga gis sëñ Mat Lamin Jóob mu naa dégg naa sëriñ bi mu naa ba nekkee foofee musuma bàyyi benn bis dog bi ñuy wax xisbul bahri te al imaamu Saadili def ko sëñ bi ne mësu ko bàyyi benn bis sëñ Mat Lamin ne ni ko sëñ bi taqoo noonee da nga ci xamen dog boobu lu am daraja la ndax ni ko sëriñ bi yittewoo ak nam ko fonke da nga gis ba tey sëñ Mat Lamin ne maam Cerno mi nga xam ne moo nekkoon ci gannaawam dafa saxaloon bis bu ne suba ngoon ñu wàcce ab kaamil jàng nag salaatan tunajjina biha min jamihil ahwali wal afat junni yoon mu ne nag kaamil bi moom bi fi sëñ bi nekkee itam daanañ ko def suba ngoon waaye nag saxal gi ñu saxal salaatu boobu salaatan tunajjina di ko def junni yoon mën naa am sëñ bee ko digle woon mën naa am it maam Cerno ci boppam moo amu xir ci sëriñ bi dellusi ci jàmm yàlla aar ko delloosi ko tax mu saxal loolu mu ne itam maam Cerno daawutoon ndaw lu sawar lu ragal yàlla ku baax ku ñu tudde sëñ Sàmba Astu Jóob mu bokk ci waa Kokki moom la maam Cerno tànnoon mu jiite salaatu boobu buñ koy def junni yoon kon nag nu itam nanu jéem a roy ci sëriñ bi bu baax a baax ci bari wattandiku ak fàggandiku muy ci wàlluk zahir muy ci wàlluk batin bu dee ci wàlluk zahir gi moom fàggandiku yi yomb na ndax tawat ji ñu wax ne moom lañ koy fàggandikoo moom lañ koy wattandikoo jafewut kon nag nan jéem a def yooyu yëpp kem sunu kàttan waaye nag la ca mat a gën a jàpp mooy sàmmoonteeg la addis ba waxoon ne tawat ji wàlle bu xewee ci barab ku fa nekkul woon bul dikk di ko fekk si ku fa nekkoon it bul dem ngir di ko daw nga xam ne kon ku nekk ci barab loolu feeñ fa toogal rek te rafet njort ci yàlla bu fekkee dem nga bu mënulaa ñàkk génn nag da ngay jéem a seet ñay saytu googu wàll ñu seet la ba xam ame nga tawat ji am amewoo ko su fekkee ne ame nga ko toogal faju bul dem buy ne amewoo ko nag te mën laa ñàkk dem nga door a dem nag te boo àggee fa nga jëmit nga wan leen kayit yi nga àndaale muy wane ne laata ngay ñëw dañu laa seet ba xam ne yow mi amewoo jàngoro ji boo xëttee ndigal nag jekki-jekki daal di génn rek te seetuñu la na nga farlu bu baax boo àggee fa nga jëm nga xamal ña fa nekk ne leen barab sàngam laa bàyyi ko ñu daal lay gaaw saytu bu baax ba xam ame nga fa jàngoro ji am amewoo ko fa loolu moo gën
dal di tambali jaxasoog doomi aadama yi loolu ak wàlle mën na caa am loolu mooy xeeti fàggandiku yi ci wàlluk zahir bu dee ci baatin nag nu fonk lool xeeti ñaan yi ñaan moom mooy ngànnaayul ku gëm yàlla bari na nag ay pàgguteef yoo xam ne dafa ñëw ci alquran ak yu ñëw ci hadis rawante na ci xasiday sëriñ bi ak ñaanam bari na ay pàgguteef lool yoo xam ne yu yomba jëfandikoo la bu dee ci ñaan yi te bokk ci alquran mën na noo tàmbalee ci hadisu Abdullah ibn Xubayb mu ne woon moo ne ma woon moom ci bopp mu yonte moo ne ko woon suba ngoon jàngal qul huwallahu ahad yetti yoon qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti yoon qul a'udhu bi rabbin nas ñetti yoon yàlla musal la ci lépp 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 yàlla fegal la lépp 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 mooy qaala lii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iqra qul huwallahu ahad wal muhawwidatayni xiina tumsi wa xiina tusbihu 3 marrat takfiika min kulli shay wala takfika min kulli shay rawahu abu daawud wa tirmidhiyu wa qaala xadiisun xasanun saxiix am na fu ñu ko teqalee ci yenn hadiis yu ne loolu boo ko defee suba qul wallaahu yetti yoon palax naas bu ci nekk ñetti yoon loola moo lay aar ci lépp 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 ba ngoon boo ko defee ci ngoon gi itam loola lay aar ba suba waat loolu day lu jàppandi lool bokk ci alxuraan te hadiis bi wéral ko hadiis ci boppam nag mas na cee jàpp hadiisu Usmaan ibn Affan bii nga xam ne dane woon qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min habdin yaqulu fi sabahi kulli yawmin wa masaa'i kulli layla bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fi al-ardi wala fi as-samaa'i wa huwa as-sami'ul 'alim 3 marrat illa lam yadurruhu shay'un rawahu abu dawud wa tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih Usmaan yàlla ko yàlla dolli ngërëm ak leer moo ne yonente bi moo ne woon bépp jaam boo xam ne wax na ci waxtu suba bismillahi allazi la yadurru jooju faaw rek yàlla musal ko ba dara du ko lor kon ci teqale bismillahi ji boo ko waxee ci suba ñetti yoon dara du la lor ba ngoon boo ko waxee ci ngoon dara du la lor ba subawaat am na ku ñu wax abaan nag jële woon hadiis bi ci Usmaan daa ko jëfe itam te teewul li ñu wax faalij maanaam li xaw a nuru paralysie genn wetam dee paralysie gu jàpp genn wet dal ko benn waay di ko xool yi nu xanaa yow li nga nett li daa wérut ndax yaa ngi ko daan jëfandikoo te teewut lii dal la abaan ne ko loo may xoole waat naa ci yàlla ne lii ma ne Usmaan moo ma ko nett li yàlla xam ne ne dëgg la Usmaan tam li mu ne yonante bi moo ko wax dëgg la man nag lii ma dal mooy dama masa mer ba fàtte koo wax fàtte nga ko fàtte wax nag moo tax lii dal ma ba tey kilifa gi ñu wax al-Qurtubi da ko daan jëfandikoo ne am na boo xam ne jiit dama fett waaye dama ko fàtte woon a wax rek seetu naa ni daal baa koy jëfandikoo ba léegi dara musuma dal waaye nag boobu yoon ma fàtte ko ba jiit fett ma looloo tax ñu naa lu ñu ne boo ko defee nangam du la dal bu yàlla naree ca dëgg-dëgg mu dal la danga koy fàtte bu dee lu ñuy wax doo ko wax bu dee lu ñuy def doo ko def ida nazala al qadar xamiyal
basar su dogal bi wàccee rek bët yi gumba mooy kooka du gis na muy def ba mucc faaw dogal bi wàcc ci kawam ba tey hadisu xawlata daa wane ne bara boo man di nekk rawante na boo faragalee dara na nga wax baat bii na nga wax baat yi ba nga fay bàyyikoo rek dara du la fa lor mooy a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq moom lu yomb wax la benn waaye ñëwoon na ci yonent bi di ko jàmbat jiit di ko fettoon mu ne ko boo waxoon loolu day du la fett loolu kon mooy ci alquran ak hadis bu ñëwee nag ci pàggutee fi nga xam ne mbindum sëriñ bi la mën nan koo tàmbalee ci yaa rabbi bil mustafa al muxtaari mi mudari jooju nga xam ne sunu kilifa gi dañu ko dénk bu baax nu war koo fonk te moom sëñ bi bam bindee bismillahi rahmaani rahim da caa tegoon wa alaykumus salaamu wa rahmatullahi wa barakaatuh fa haakum haadihi al abyaata shifaan min kulli daa'in wa xisnan xasinan min makaa'idi jamiihil a'daa'i ne fab leen bayit yi di ko saafara mboolem xeeti jàngoro yépp def ko it muy kaaraange lu leen di aar ci mboolem pexey noon yi kon bu suñ kilifa waxee ne jàpp leen ko war nañ ko fonk bu baax a baax ba tey xasida waqaani hafizun qaahirun jàll maanion moom daa boole di pàgguteef maanaam lu ñuy wattandikoo di ko fajoo itam ci ku dara dal sëñ bi nee na woon xasida waqaani lu mu mënta def ci nit mbaa mu dindi ko ca kon def ko ca wala dindi ko ca dana jafe ñu ne itam mas naa gis xasida waqaani ci téerey soxna Astu Gaawaan doomam yal na ko yàlla dolli ngërëm ak leer sëriñ bi ci boppam jàng xasida gi ba noppi ne ko ba ma nekkee ci liggéey bi yóbbu woon nañu ma ci barab boo xam ne am naa fa ab diir am ñu ma booleel am na bis yegg naa ci foo xam ne mënuma wàcc ci suuf ci kaw lal bi laay jàppe ci laay jullee sunu boroom wax ma ne wallahu yaasimuka minan naas ma daal tàmbali xasida gii ba ma yegg ci mahar rusli wal malaa gisatuma lu bokk ci moom wala gisatuma dara lu bokk ci loola ba tey xasida wa kaana xaqan bokk na ci gën a mat a fonk lool lool ku ko mën rek nga di ko jàng bis bu ne benn yoon lu mu néew néew sëriñ Fàdlu Mbàkke nee nañu mas naa fekk sëriñ Tuuba muy jàng wa kaana xaqan sëriñ Tuuba ne ko xasida gi lu mënt saafara amut nga xam ne sëriñ Fàdlu moo ñëw fekk sëriñ Tuuba ci boppam muy jàng xasida wa kaana xaqan sëriñ Tuuba nag moo ne ko xasida wa kaana xaqan lu mënta saafara amut ba tey sëriñ Tuuba mas naa jàngulu xasida wa kaana xaqan yetti yoon dañu ko jàngee mu ne bari na ay wu ngeen di dégg ci àdduna te jànguñu jàng xasida gi moo tax yegsiwul fii kon nag nun nanu koy bari la jàng ndax yàlla jële fi tawat ji képp kum daloon yàlla may ko wér ak jàmm te fu mu àggutoon rek mu bañ faa àgg ba tey allahu xayyun samadun wa baaqi dañu daa gis ñu koy bindaale ci mbindi sëriñ bi mel ne moo ko def gannaaw bi ñu ne doomam sëñ Baara Mbàkke moo ko def gannaaw bi nag ñu xamal ma ne geneen kilifa moo ko def ndegam nag sëriñ bi waxoon na taalibe yi ne leen jox naa leen digal ci
ñaani gaay yu baax yi ak seeni pàgguteef lu ngeen ci bëgg jariñoo ngeen jariñoo ko ci kon momit ndegam lu gàtt la yomba mokkal ku ko mën na fexe ba mokkal ko ndax la wax ca mu gëne ku ko mokkal mucc ca balaa ba ba tey hisnul abrar nee nañu bis boo ko jàngee ku asamaan suuf doon takkaloo itam yàlla may la foo jaar ba mucc faa war yow nga racc njariñ yooyu ñu wax nag ci yenn xasida yi mas na ko seet ci mbindi sëñ Alaaji Mbàkke yi nga xam ne da ci doon dajale njàngaley sëriñ bi yam daan def ci waxi wolof yu leer a leer mbindam yooyu moom sëñ Alaaji yu mata fonk la bu baax a baax bu leen jàpp ne rek sëñ Alaaji Mbàkke day taalibe bu xiir rek ci sëriñ bi ba du seet la muy bind lu mu jot rek bind yi muy bind da koy gëstoo ko segg net li bu ne sax wutal ko nattukaay boo xam ne ca la ñuy xàmmee fa mu toll ci ak wér danay wax wér na lool di wax wér na kese di wax wér na maanaam mel ni nga ne wér na fu ne di wax siiw na di wax itam loolu mooy gàttal gi maa ngi dénk bu baax mboolem mbokki taalibe yi ñu fonk téere sëñ Alaaji Mbàkke yooyu nga xam ne da caa dajale njàngalem sëriñ bi ci wax wolof yu leer a leer yoo xam ne sëñ bi moo ko daan waxee noona yàlla def na waxi sëriñ bi moom lépp leer la te daanaka saa yoo ko déggee rek daal di xam ay waxama am du ay waxam ba tey am na yaari ñaan yu sëriñ bi yoo xam ne wesal lañu daanaa gis sax ñu koy móol di ko tasaare leen tudde ñaari docteur ñoom itam manes na leen a fonk di leen jàng suba ak ngoon bu ci nekk ñetti yoon benn yoon baax na sax waaye dañoo taamu ñaan ñu di ko baamu te ñetti yoon moom digg doomu na benn bi mooy allahumma yaa man aghnaytani bika wa bi kitaabika wa bi rasulika wa bi sirrika al masunil mastur salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa aghnini bika amma yuhwiju ila awfa aw ila docteur mooy benn bi des mooy yallahu ya rahmanu ya rahimu ya mughni ya dal samawati wa ya dal aradina lakal hamdu wa laka shukru wa thana'u ala istighna'i bika han doktorin nasara wa han awfal bayadin lakal hamdu wa laka shukru wa thana'u ala istighna'i bika han doktorin nasara wa han awfal bayadin pate am na yaari bayit yoo xam ne yàgg nañ ko bindaale ci mbindi sëriñ bi mën nañ koo xoolaat ba xam moom it sëriñ bi da caa ñaan bu fekkee ay waxama yàlla dàq lépp luy mbas ak balaa jëmale ko ca noon ya mooy anta rahimu samadu rahmanu al muminul muhayminul mannaanu ikfil balaa wa jumlatal waba'i wa suq ilal a'da'i kulla da'i kon daal pàgguteef yooyu manes na leen a saxoo te bañ a fàtte nag ne booy ñaan nga ci amug wóolu akuk dogu te bañ na rek naa seet ba xam li ñu wax ci lii am na ceem déet loolu dana tax ñu xañ la la nga ca doon séentu ñaaral ba it nag ñu jàpp ne moom niñ ko waxe woon su dogal bi ñëwee dëgg-dëgg faaw yàlla dala koy fàtteloo mbaa mu indi beneen sabab boo xam ne mooy tee la nga doon ñaan nangu loolu moom ngi dellu ci yàlla borom bi wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajma'in ila yawmiddin